auzubillahi min asheytaan irajim bismillahi irahmani irahim alhamdulilahi rabilalamin wasalatu wasalaamu ala ashrafi alambiyai walmursalin sayidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh kilifa réew mi alhaji Macky Sall ñu ngi yëkkati nuyoo lislaam di ko teg ci sa loxo mu jóge ci sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu teg ko ci loxob sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Chouaib nu ànd ak Serigne Thierno Ibrahim doomam ak Serigne Khadim Diop Serigne bi wax ne nañ ñëw yëkkati nuyoo bu tedd boobu teg ko ci sa loxo nga tegal ko ci mboolem sa gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoo ñëw wusi ci woote bu am solo bii nga woote tegal ko ci itam mboolem Sénégal yi nga xam ne ñi ngi ànd ak yow liggéey bi muy nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy jataay bu am solo ñu def ko ci weer wu tedd muy shahru ramadan al mubarak di weer woo xam ne weeru yërmande la weeru njëggal la weeru bennoo la weeru booloo la weeru jaamu yàlla la nga woote ci ne kon nañ daje waxtaane mbiri réew mi sëriñ bi yaakaar naa ne démb wala barki démb la jot woote bi waaye daf noo daal di sant ne nu nan ko fonk te ñëw teewal ko fi nga xam ne moom daanaka dafa mel ni li nga def moom da koo def nun nu soog a ñëw ndax bi mu nu ko waxee muy mbooloo mi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ci wàll gi jokkoo na noog li ëpp ci ak njabootam tàmbalee ca kër Mamour Diarra Daarul Mawti Daaru Salaam kër Cheikh Ibrahima Fall mboolem kër yu mag yi mën nañoo wax ne ñëpp jokkoon nañoo ak ñoom wax ne leen kat sëriñ bi dafa wax ne président de la république dafa woote jataay boo xam ne dañ fay waxtaane mbiri réew mi mbiri askan wi kon nag bëgg naa xam xalaati njaboot gi ak li ñu séentu ci jataay boobee ngir ñu mën ko yóbbaaleel loolu moo tax bi nu ñëwee indaale nañ tënk boo xam ne mooy xalaat yi nga xam ne njaboot gi xalaat nañ ko ci jataay bu tedd bu am solo bile waaye bi nu dégloo sa kàddu bi nga ubbee dafa mel ne tomb yi ñu tënkoon yëpp yow wax nga ko ñu topp ci yow itam mel na ne tomb yi ñu waroon a indiwaat nun indi nañ ko kon li nu bindoon sama mbokk ngi may tooñ ne ma yéen defu leen sax ab ay kàddu wala ab discours waaye ab téere ngeen bind waaye lépp duggaat na ci liñ ci wax kon yaakaar naa ne gàttalal nañ nu lool li nu waroon a wax li ci ëpp rek mooy nu delloosiwaat li nga xam ne moom la ñu am te mooy li tax nga woote ngir jàmmoo li ko sàmm indi ko ba mu yegg si fii ndax waxtaan warteefu ñu bokk am réew la ñu bokk lu ñu mën di séddoo waaye dafay ndigalul borom bi subhaanahu wa taala ndax dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñi nga jiite deel waxtaan ak ñoom wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala allah na nga waxtaan ak ñoom ba xam seeni xalaat xam seeni bëgg-bëgg nga soog a jël nag décision boo jëlee décision booba ñëpp danañ ci mën a ànd ñëpp danañ ko rafetlu kon boo wootee waxtaan def nga loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko digal sallallahu alayhi wa sallam mii sunu royuwaay def nga loo xam ne itam borom bi daf ko digalaat julli di ci seen bopp wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura baynahum shura kon defe naa ne mooy waxtaan mooy dialogue mooy lii ngeen indi mooy xiwaar kon boo ko indee nit ñi ci seen bopp dañoo war di waxtaan ki jiite dafa war di waxtaan ak ñi mu jiite waaye ñi jiite yi dañoo war di waxtaan ci seen biir Cheikh Mouhamadul Muntaqa noonu la def ndax amru ilaahi la ndigalul borom bi la jëfee jokkook ak njabootam laaj leen luñ xalaat waaye boo ko doon tënk mooy nañ delloo si waat yar ndax am na kooku fi wax léegi loo xam ne ni ma ko bëggoon waxee dootu ma ko wax far mooy li ëpp ci li yàqu li indi jafe-jafe yi ci yar bi lay dellu nit ki buñ ko yaree mu xam boppam ndax bala ngaa mën a jariñoo leen da ngay xam yow sa bopp ba noppi soog a xam keneen te bari na ñoo xam ne xam nañ ñeneen xam leneen waaye xamuñu seen bopp te Sénégal gii sunu borom def na fi ay valeur yoo xam ne buñ ko jëfandikoo dañuy ñëw di roy si ci nun waaye duñ roy keneen waxtaan wi nga xam ne moom lañ wax ci diggante kilifa diine yi am na ko wax léegi lu yàgg la démb rek ci guddi bi ñuy waajal lii gis nañ ñaari xasida yoo xam ne benn bi romb na 1922 benn bi 1922 la booba leetar ay woy yu rafet yoo xam ne Alhaji Abdoulaye Niass moo waxoon doomam Cheikh Mahamad Khalifa mu bind ko sëriñ bi ci ay taraanga yu doxoon seen diggante mu tagg ko ci tagg woo xam ne sayyidatuna Aïcha rek moo ko waxoon ci sallallahu alayhi wa sallam
bañ ko waxee mu ne kooku alxuraan ju dox ci kaw suuf la. Alaaji Abdoulaye Niass nee na Cheikhul Khadim radiyallahu anhu alxuraan ju doon dox ci kaw suuf la. am beneen xew-xew bu am ci 1922 Seydi El Hadji Malick wàccub liggéey moog Alaaji Abdoulaye Niass Serigne Mbacke Bousso di borom xam-xam bu mag ba taalibe Sëñ Tuubaa ba suuf yanke bu rëy ba astrologue bu mag ba ndax defoon na ci wàllu julli ay waxtu julli ni mu ko tërale woon booba ba fii mu nekk nii boo duggoon ci Google xool ko waxtu julli yi mu waxoon ne ci lañ war a julli suba tisbaar takkusaan timis ba gee ay benn minute ñaari minute lay rawante ak li nga xam ne moo xew moom la internet indi fi mu ne te fanweeri at ak ñett xaw ma fanweer ak ñeent la ko topp ngir soog a mën a indi loolu waaye bi ñaar yooyu ñu génnee àddina mu defal leen marché boo xam ne bu ni neexee kenn mësu koo gis te taalibu Sëñ Tuubaa la kon ñu xam ne Sénégal li ngeen tuddee dialogue yàgg na fi kër yi di moom naka jekk noonu lañ doon def mu wax ne ñoom Sénégal ñaari jant ñoo fi fàddoondoo tey muy Alaaji Abdoulahi Ibrahima bokk ci menn at mi shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaadufi l adlaami wa malikan li sunnati l garraai wal qurba wa li duafaai wal aytaami nga xam ne boo ko toppoon neexaay wi ma neexuta tekki ci wolof te taalibu Sëñ Tuubaa moo def lii ci Alaaji Malick Si Seydina Issa mii doon wax léegi boo demee kër waajuram da nga fa fekk Cheikh Mbacke Niass Cheikh Mbacke Laay da nga fa fekk Maam Jaara Buso te waajuram moo ko tuddee njabootu Sëñ Tuubaa kon lii mooy Sénégal dafa loolu nag dañ ko war a wax ba njaboot gi xam ko xam ne turux suuf yi yii fi nekk di wommat nit ñi ci yoon wi nga xam ne mooy as-siraatal mustaqim bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon loolu dañoo war a xam ne ñooñu kenn ku ci ne ci Sénégal daanaka am na fu mu aju loolu nag bu ñu xamee doxin wa nga xam ne moom la foofa doon doxee jàmm rek mooy am te jàmm mooy mbokkum njaboot Cheikh Mamadou Muntaxa kon mu ne nañ bàyyiwaat xel ci jàng mi ak yare bi ndax lépp ci foofu lay delloo nit boo ko yaree jàngal ko mu xam lam war a xam ku ne mën ngaa indi lu la soob waaye lu ñëw day xool la lam ca moom la ca am njariñ mu jël ko la ca des mu bàyyi ko ña ko moom ndax lu nekk am na borom waaye ku nekk nag sañ ngaa jël yow li nga moom la nga moomul nga bàyyi ko fa ndax dañoo wax ne kon àddina li fi nekk fi mu ne mooy roy ak romb kenn mën a tuta tëju benn ëtt la bu njëkk dañ daan wax benn dëkk la waaye léegi benn ëtt la kenn mën a tuta tëju nit ñi kenn mënu leen tee xam boo ko jëmee sax ca la yéese far waaye nag boo yaree nit ki mu xàmmee xam lim moom xam lim moomul lu nekk lu ne moom dana ci xam lay wàlla mu jël ko la ca dul wàlla mu bàyyi ko fa ca def foofa kon daal sëriñ bi mi ngi di sant président ci jataay bu rafet bi ak xalaat bu rafet bi di xam leen ne nag waxtaan wi nañ teg rek Sénégal ci kanam kenn ku nekk xam ne kat am nga yow loo war a def boo ku nekk defee la nga war a def nag yëf yëpp dana sotti dana baax Sénégal noo ko bokk te mën a su ko seddoo te jàmm rek moom lañ war a jiital ndax moom moo am solo dafa am sëriñ bi dafa wax ne boo bëggee jàmm da nga koy yéene di ko wax di ko jëf taxoog moom boo ko defee rek jàmm dana am bu ko ku nekk defee jàmm dana am woykat boo ko woy ne inwi waqul wafal walazim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi boo dee yéene jàmm di xalaat jàmm di jëf jàmm di ko wax keneen di ko def jàmm rek mooy am te jàmm ci la lépp xaj Sénégal ñoo bokk kenn mënuñoo taxale sëriñ bi mi ngi ñaan kon ñu waxtaan ko waxtaan boo xam ne waxtaan wu leer lay doon waxtaan wu ànd ak yéene yu rafet kenn ku nekk loo jàpp ne moo am njariñ nga wax ko waaye wax ko ci yar wax ko ci xam ne defara ko tax a jóg wax ne itam bu yëpp dajee ci yu baax yi loolu moo mën a jariñ Sénégal te lu ñu fi jëlee itam ñu ànd jëfandikoo ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu